leer la leer doom yaay moy di ndel yop kenn du ci tek sa xalis yalla xam nako ay wax ni rek ci wax la la ci wax lañ te combat bi mais saf ñang walo woon na serigne touba xola doy ñu ndogu la la ben joy la yaram ilale rek su bayyi ay ci yaram ilale jajeuf ñu ngi lay jajeufa billahi ya okay nice merci beaucoup jak waju baax ngi non ku ñak ñaan ki moma yaaga top ndax legi yow ñang bala bu lay indilé xex bu sax dak ñu xex deguma ñu sul tanki ne ngeen yaram bi reej reej gi melni mbaccum gerté su boba ngeen ngeen contane ci mbay jog bu ñewé né nañ xex 5 minutes 5 minutes ñu sul tanki day fori paré nga day wari lu leer la lay wax te ba amul sans sa dama koy door mu daal hein luma la wax lu leer la te bindal tek ñang baalo ñemewul corps à corps ak man ñemewul corps à corps yow ma la ko wax fi ñang baalo ay mbokam duñ ko deggal mu corps à corps ak mbay job safara lutax lolu lan ndax lan fotek lolu ci lu leer ci lu wor fouf tay ak suba ginna suba te ñang baalo mu xexex ak mbay job safara ma dumako nga ne ñang baalo mu xexex ak man ma dumako dama koy corriger te ma la ko wax peul bu rafet bindal tek lima lay wax luma gem la te lu nek ci man la suñu bu ñëwé né dama ñëw bu ñëwé sul tanki pour ñu corps à corps man ak mom rayanté man lek ko ci ay minutes hé lolu sa wax la mom allô voilà pour mu leer say nok allô allô wa pel bu rafet ñu ngi ciat allô allô oui ku baax ki no def way pel bu rafet ñu ngi lay ziar delo ziar wir way di nuyu adversaire ñang baala safara momu tok ha way ma lay ziar ku baax wa di nuyu wa plateau bi yeb ñu lay ye nu wu ñang baala la camaré na nu wu ñang baala ndaysan wa ñu ngi séran émission bi nak mais gisu champion bi quoi lolo tax ñu woré sen champion bi ah man dañ tax ñewul jaaxal nama non champion day wajal rek champion moma envoyé photo bi non day wajal moy lolou mais safara mom ne amna lambu de safara neena paré na mom yeen da ngeen di wax safara mom neena paré na safara musul paré safara musul paré ne ko chapal mo do mu ñew waaw safara paré wala ko lu rafat safara du dara ma du dara billahi wallahi paré motax ma téel ak ñew ni sam gën na sam ko sa tay na ma safara am nga combat na la dor dor yu metti na la dor ba nga daw gën état waaw yoy yop grawul yow du yow ya may dor ñang balo mo wara dor safara lambu ji wax rek nga ci am xamna la bu baax wa nice no xamoma ne nek geeyo adi fati sabar rek nga fa nek ñu xamna ne ay ci ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay balu la ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay jaajeufal amal jam ay ci ñu jël ki ci top yeegal li waxtaan bi allo ko bra me ni neena mes ni menteng de ay ci safara nga ne bu ngeen bu bugge ngeen corps à corps buñu corps à corps nga lek ko ñu sul tanké billahi ma lek ko ci ay seconde duñu ag sax ci ay minute du leer la lay safara mi peul peul lamb mëno guñu xam bay job safara mais feek lamb gi dox di dem ci combat bu mo jugge dina am point bu may markel ci sen kanam la mo tax nga ni boy xex nga duma ko sank tam ne nga deuk bu ko corriger ci li moy xex ci lan da nga gis ni mi xexé mo bax wala pied bi mi tek nga xexé mo jaarul yoon lolou wala pied bi mi tek di xex mo la arranger lolou du lumay wax fi mais buñu agué sa nang baalu taxaw pour corps à corps ak man ma corriger ko du yag sax mais ci nan nga koy corriger ci corriger moy wone ay fayam da nga xam ay fay voilà nang balo ni muy xexex genen beureup ko xexex man ay mbokam force ko ci bir geew ko limuy xexex mom baxu non man dal dama leena junjou ki taxaw dorante ba son degol limo wax ni muy bagaré ak mbeuri bu ko bagaré ak man ay morom ay mbokam ñuko indi ci lamb ci geew bi lañ koy forés d'accord leg bu ñewé né tay ñewuma pour xex dama ñew pour ñu wuré tek tek gi ñu beuré mbapat ma jangal ko beuré wa yow safara bi kon lepp ya ko mom degol limo wax peul inshallah le premier mai li neex ci lamb di ma koy def suma djumul mako jël ci aéroport néna fetti nga am ci combat bi wa la japp lolo koy tromper mo tax mané ko mom xamuma mom néna mom bis ba mom lo supporteram bi dugg légui wax bu dogalé néna bu dogalé mom bu dogalé nañ baye lolo xel ci la ci mbeur bi waye bo fetti mé yépp dina ko baye ak yox xola motax nak
fofu lay réré mbir ak man lu graw la lay wax kan la ñang baalo ci bopam peul nala jaral nga jël micro trottoir duggu écrit nek geedja way xol champion yu magi fa nek yep nga lañ lan kan moy mbey job safara ci beure ñu wax la manam kon yeen ñaar su gaay di naan kan mo joom mbey job safara mo joom ñang baala kon ñang baala mo joom li nga bëgg ñang baala mo joom mais man joomuma ah comme nima lex man ci lu wër la tok ci lu leer la tok mom tamit est ce que togu ci lu leer ah ki di préparer ni non ko te ki préparer ki paré bokku ñu ki day préparer man dama paré té dama koy ñaan yalla rek bu mu tek bopam lo xamanteni daf koy sotal ci combat bi allo bu gu mu ñew ak liste ñew ak performance yu baax ak plein forme ñu jano man assalamu alaykum Malaikum salam. Paul bu rafet. Non. Paul bu rafet, nga def ci loone. Liru Jan. Waaw, ci loone. Ya ko ci mo père la. Ay ni yang ci jam. Ma ngi ci jam, ma ngi ci mo papa la. Ci mo lepp. Tabarakallah, ma sha Allah. Billahi. Ma ngi ci champion bu ci nuy mbey job safara. Billahi, sama papa ju ma. Fawzé ni ñi ngi lay fay. Fawzé ni ñi ngi lay fay. Le monument de Guédiaway. Ko bu ran Fawzé ni kallo. Fawzé ni ñi ngi lay fay. Fawzé ni. La vie samba ak Babacar la ki pousson la yott di ñew Fawzé ñu ngi lay ziaré di la jox sa waccu way La vie samba ak Babacar boy man duma sé mom Lamine man sa bay la sa way bay la sama Fawzé ni nam nañ la Lamine sa bay la respecté ma Fawzé ma ngi lay ziar Babacar ma ngi lay ziar di la ziar liru di deglu émission ci émission jaajeuf vraiment nage trop di len féliciter te ver ñaanal jaajeuf dem balo ak ci wéru koor gi jeex na ba paré ñu ñoom ci woon wat yow amelo kenn ak yow mune ma nga yow suulé rek nga xam digënd dama xajalo yor nga sepp so di ñaw aduna amul solo mune ma bu jeng loof ji da fay jeex kon na de nga la mi sama na mune ma bu jeng yow yag wër xew wala lay ñaanal rek wax graw no pay père bu engé nak ki bu gënde fi ma la jeng ci loox mo fi nek ci ay tolof tolof bam fi nek ci ay top top bamou daye wut suma dama ko rawale jappale ko may bu way dama jeng de kon suma waxe dama jeng duma met ay l'essentiel mom bayam la mbey job way père mbey job ma ngi lay ziar ci lono yang ci am wa ma ngi sante bu baax di la delo ziar naka entraînement yang ci kom wa ñi ngi door muy daanu comme d'habitude ya ngi paré non na man paré na ya buma len bay waj ba legi même pas 21 jours 22 jours waruma ci nek di wajjar waaw yalla man ci suis prêt yalla may la dam lu reuy amin ya rabbal alamin amin ah geedé way la at parcel de wa non la démé na ta parcel musino yeb geedé way du ta duñu yeb ah waru ñoo yeb sama bakkan bi sax lamb ji mom ko gëna ah waru ñoo yeb de bay non inshallah dina la ko indil ba stable ba poser la ko nena ndam la gi non ya ko mom wala lu la neex def yalla nako yalla def amin liru yaangi yeb sa poulene may yusu ndur ndam amin may bana fadam tour at fadam suñu tamit yeen ñep yalla may len ndam amin way amin ya rabbal alamin bëgg na gaay jappale len nak way su bis ba wa parce wala ju len yobul dara ci lamb wa billahi wallahi do koku mom tituma la comme yaangi ci dox mom ah waru len yobul dara dama bëgg gaay jappale len ndax yaangi ci dox ay jéego ndox bi dama bëgg ko tur bi genn jappale len billahi wallahi ah ngeen du il isaba tabarakallah ñeu fecc mi beure bi dan di joge do lay foku mom sama papa mbey job la lay kalamel nga tela jugal ci mom rek mbey job kenn mom ko mbey job mbey job bay mo do anta job waaw billahi wallahi ndanat mak ak general ngeen job bu bay dam job mang koy wo ci lamb ji tamit ndeysan waaw foku mom xamna ne dina ma jëndal ñaar bol ak mom inshallah rabbi waaw ak tala job Tala bu mbey job waaw tala xamna ko bax waaw non la demé na non gaay di len ci japp soba yalla baax baax di len japp dal bisbo non yalla may len ndam fal di ñaanal sama rak yi nak am combat gëdé way yépp ñoom yalla may len ndam ndax suñu nak attention nak fal nak gëdé way xew nak ma ngi def ñoo xew dé ñoo mo mo ay na xew gëdé way xew dé waaw non la demé waaw wuy ma waaw man nga luma jaaxal waaw Khadim Ndiaye néna mom tafatine la fara muy problème bi kok setan la kok yow xam nga ni mom lolo ko neex man fuma far mu far fa jere faral na fi balage ci tamati lay ñaanal dem door len ngeen daal mané faral na fi balage joge ci balage dem ci eumat sen dem ci boy nya han tay ma nga ci tafatin mom ko fa yomb jeul nak ah mom da yomb jeul lan ngeen jotté bam tuxu ni mané
mané dafa yomb jënd mom non la mel yow xam nga lolou dafa non la mel yow neexo jënd yow waaw dedet non dig na fi la man neexuma jënd nak boy nak dig na fi la neexo jënd mais mënuba bi bo xawa jégg rek dig ko défé mo xawa jégg mais neexo jënd merci jërëjëf yeen ay sétan ngeen rek ngeen bëgg mel dig na mënu neex marché de la jëf 50000 nga faté wax yoon ki mënuma bi du focc la na am lutax ma dugg ci émission bi fon wa dafa am lo xam dafa ma intéressé muy lan dafa ma ñor fal seen métier mi fal seen métier mi ngi bëgg yaq lu ko yaq lu yaalla bi ngi bëgg yaq fal ah lu da nga wax ko non dama xamni ku jog yor micro fal waxal ñalla ba paré xam nga ben affaire dafa am fal métier mi mën nañ ko gëna défarat mo gëna rafet lu xew wa non dafa am lo dama gis ben affaire sank rek mang ci waxtan ak mom boy bi mi ma wo ki num tuddo boy bob mu nar fall dama gis ben vidéo ben image bu mu jëlé Faté Baldé xam nga ñepp la seen yaram di tang man mi sama yaram day tang lek wa ma wax tocc waye ki nga xamni momay caméra momay filmé bu nekké professionnel suma waxé dara lo xamni tay dafa tour wala bu kiyul mom ci bom su koy monté dafa wara dag lool dafa wara dag lool nan defarat lool ndax amna yenn yo xamni day jaxassé da lool baax ba day tassum rew te li tassum rew kenn du way way tassum rew kenn du ko way ci biir comme nu ko waxa ci auto ni kepp gal kenn du ko way ci wala wala ni kepp gal kenn du ko def ci tafet du deug nan gëna rafetal métier mi aduna amu solo ñepp ño bokku nday ak baye dag la man suma nekhone neneen man geedeway la dekk sama yone ko feena waye nak man tay ji leg damay man leg sama yaram day tang yaram yo koy tang leg sama yaram tang bama wax lo xamni après dama koy reccu waye ki nga xamni momay jël momay filmer fu nekké professionnel suma waxé lo xamni jaar mu dimbalé la wala mom mo koy dag man gis na ci ño xamni tay ñom ci métier mi man leg damay wax tok waaw man damay wax tok leg man hein Why comme exemple yow nga xamni yow yawé djé so nekké professionnel suma djélé suma waxé tocc tocc amna lo xamni tay suma waxé lo xamni su génné li mëna yaq mëna jaxassé dang koy dag dag la waaw dang koy dag du dag mo koy rafet nañ defa tay wonama di wax ak man nan dafa bëgg jël interview waxtan nan mom waxna ko nénama mom kako don ko lu dum tudd kan monté vidéo bi waxon nako mu dag ko du dag mom ci bom waxnama lool nar fall ci bom waxna ba ma woyé tay waxna ko ci yedd nako ci lool mané ko bom rafetul lolo motax mo lélé man boy bari duñ ma bëgg di jël duñ ma mënd di jël ndax yu mel nonu ndax man bëgguma koy jaxassé da ngay mëñ gënë duggal bëgguma koy tassum réew ndax fan yi gis na ño xamné tay ñi ñoo ngi doon jël suma rak yi ñu invité lañ ñu leen di waxal lu né di sulé affaire yu né di wax yoy yi ba affaire jaxassé la xalé yi man ñi seen mag lan ñuy joxante cër tay ji ku ci am bis am sa mag woko yëkkat sa téléphone so mëna yëkkat sa téléphone nga woko né amna bis comprendre nga su la joxul dalay ñaanal ndax day bëgg am ndam ndax xamna su amé ndam ya am ndam ñun ñëpp ño bokk geedé way aduna amul solo fi lopp gis da fay jeex mala ko wax de kon nañ ko rafetal sport la nak su sport su joté dañuy am na droit jaay suñu lamb ñu am ñu su rak ñeen dañuy wax lu ñu dañuy wax lu ne sayt nak bëgguma ko xamni da ngay wax lo xamni duma neex ndax bañu ma ci dara sama bakkan laaj tek man samay rak sama bakkan laaj tek awma lu may ragal awma lu may soor ku di wax lo ci wata wax da ngay dégg sa musiba ah bon Ah oui, tu wax lo ci watal ngay deg sa musuba. Jere Jeff, dinañ ci gëna bayyi waat xel. Mais yow journaliste yi say xarit lañ. Légui yow dañu gëna waxtaan ak ñoom rek. Non, xam nga tay dafa am ño xamne ay saytane lo. Dañu tassum rew, dañu tassum dëkk. Mais liru nak. Da ngay ñew ci gox bi xam nga, jël ko xam dafa mer wala mo am lu bëgg wax nga dal di xamni ki dafa mer wala ki xamni ki soko waxe dina wax tok tok. Comprendre nga? Dem jël ko. Wa te gemay bu na ci wax jam wala nga jël wala nga jël kenn muy xass nit lolou baxul nan ko bayyi nan bayyi yoy baxul te ñu refetal cadre bi leg nak ñoy yaram yepay tang deug la de ah man sama yaram day tang leg mo musuba wa ak pikine jamono ji num jaxaso we sa wala amna ñu xam da ko refetal lu mom nekkon professionnel senegal am neexu ta waxe bo waxe ñu na na fi xam wala amna yeen yo xamni tay na fal mo su nekkon professionnel mom mi ko jël amna yo xamni tay do mo neenama won nak bama woyé tay waxuma mo neena wax boko waxé neenama kako don monté waxon nako mu daggu ko koku moko daggul waye tay suko koku daggu ko mu gis vidéo ba tay mu nako supprimer mom cameraman bi mo saraxé han kon cameraman bi mo saraxé mo len sarax non at nu mu ta démé rek ki monté rek mom mi def question su lolou génné mom bala ama ñuy publier vidéo bi war na xol vidéo bi mom
Je suis très heureux de vous parler. Nak ñoom te du wess comme niko baaw gat waxe way destin suñu borom mo koy sakul bopam mais niki tamé bo jëlé intention liggé da ngay concentré ci li ngay liggé muy cadre monteur bi ki monté mom mo gëna nek ci danger nak bu baxé mom la bu boré mom la lu deug kon boy monté nga bayyi xel amna yo xamné rafetul ku nafiqou rek rafetul nak nit ku nek des fois sa nerf day tang te sa nerf bu tangé mom fi ngay toll yo rek ya koy xam ak yalla lu deug lo amé sax djubo day boudé waaw boudé direct la nit bu djoumé demna mais lo xamné nak andi féré la mom wax deug war nañ ci gëna té amna amul solo ñun ñepp ñoo fa so xasse dem rek demna demna ken xamul fu mu yama mo tax ñu ci ñaaxaat suñu mo man de pour man ay vu jarul yenn yi oui non jarugo sax jarugo sax da jarul dar nit mom nit buzz baaxu de buzz baaxu parce que nit mom yakarna ne lutax nit ñi di la sétane di la baye xel mais yow ya kay woné ndax yakarna ni wax lu ñaaw wala def lu ñaaw ak def lu ñaaw yakarna xajo ci li nga xamanteni moy jotayu lamb ndax lamb ñun ñep ñoo bokk nday ñoo bokk baye comme ñu wax lu ñaaw comme ni nga bal waxe gemul wor gemul ñu nacc mom du wax jam te nit dina wax dara réccu ko do xolo fum am djubo an am amna fa te ëlëk tamit du añu rër waye mo tax seen baal ndank ndax djubo wa boy xolo yi xolo yi ndank ndax suba to waxtana dina am way ben instant ki jëlina ko moma mu mer ci lañu minante mais nit doko top ci rythme am da nga ñew nga dimbalé ko ngir dimbi am da nga ñew wax ak ñun ne lan nañu wax djubo le la bëgg mais bëgguma ay yewat xam nga du waxat lo xamanteni day yok cho mu nek tamit geste bu rafet parce que nit non ngay doxale quoi parce que nit ki boko fekke ci mer ruh ko rek day gëna tak mais nit soko fekke ci mer xam nga ñoma guuy gëna won mais ma ngi lay jaajeufal ma deful lepp ta damay taxaw assimé ko ginnaw li ñi wax lepp lo gi ci nga ci moram do yow nga ne ci jamm man ma ngi invité won ñu may wo 3h du matin mais ginnaw jamm ko gën ma lay féliciter dila jaajeufal dila wax comme li ngay wax ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk bay dara lu ñaaw lo gis rek xaju ko fi kon lepp dafa wara rafet dafa wara nek lo bañ ak lamagne sax ñoo dekk mais dafa ñu la dafa dañuy wax kon dafa bëgg rétane ambiance mo gën lepp gis nga nit ñi di ngay rétane ñi andax yow di ré mo gën tay nga def dara nit ñi dila ci jépi dila ci xép man dama rouss def dara ñu ne ci pol lañ ko waxe wala ci pol lañ ko défé ku mëna moytu rek nga moytu lool parce que ñun ñepp ñoo bokk ndey ñoo bokk bay ñun ñoy andat kon lepp nañ ko rafeté ñoomta tamit du wess peut-être ñoomta la mais buñ ko mune gëna bayyi xel nañ ko bayyi xel du deug liru bu dugutoon débat ci duma ci wax deug la ndax té man mo wax deug neex yalla ku nekk am nga lu la doy ëmb ak téej du deug non la débé safara sama duggu sa nijaay sa papa sa xarit monima nga né dafa yor posom di ñew néna inshallah pikin la geejeway la ak parcel té néna geejeway parcel musul yab geejeway te du yab geejeway ci lamb te du ci yow lay jaaré non kon wax ko ba parcel ñu lay gis.